salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk julli di mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñaanal Cheikh Abdourahmane Mbacké suñu borom doole lam ko tànnal tas si barkeem di ñaanal al muridin Cheikh Abdourahmane Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te man de wér ba lépp lu mu naan si liggéey bi ànd seek mbokk taalibe yi suñu borom defal ñu lu kaay suñu njort. ñu ngi jéggalu bu baax xanaa di sant yàlla bu baax bi mu ñu mayee fekke ak tal ba ñu mën a ñëw fii si Touba si quartier bu ñuy wax Guédé Bousso ñu ñëwoon fi ngir dundal màggal gi mooy li nga xamante ne moom la Serigne Fadlu woote ni pour ñu ñëw ñu jullit yëpp ñu teew si bërëb bi ñu wax Touba ñu teew fi ngir santale Serigne Touba Xaadimu Rasuul yàlla suñu borom waaye ñu ànd seek ak waa Hizbut Rahman ñu fas yéene ko dundal waaye suñu borom taw feexeel ñu ba dundal nañ ko si anam boo xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul noonu la ko bëggee waaye ñu amoon ay programme yoo xamante ni moom lañ si amaloon. waaye bi si njëkk mooy bi ñuy xëyee wàcce woon nañu kaamil alxuraan waaye ñu amoon sax kenn si suñu ki nga xamante ne moom la ñu dénk wàll boobu moo yor wàllu kaamil lépp loo xamante ne rek kaamil la si mbooloo mi si Hizbut Rahman moom la ko sëriñ bi dénk. waaye ñu dalaloon ko fii nag si jotaay bi ngir laaj ka ñoom ni ñu dundee wàccaay màggal geeg ak kaamil bi nga xamante ne moom la ñu def si yooru màggal gi. imaam ñu ngi lay ziar bu baax a baax ñu amoon yéene rek. ngir laaj la wàccaay màggal gi ak ni ngeen dundee yor bi ak li nga xamante ni moom la leen sëriñ bi dénk muy kaamil alxuraan bi na ngeen ko dundee ak wàccaay bi. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi arrahmaani arrahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddiin. waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jëwriñ Afdal ñu ngi lay delloo nuyoo bi te di la ziar baax di la warmal di sak si yow ñaan baax te di la ñaanal di ñaanal Cheikhna Abdourahman ibnu Abdul Quddus yàlla subhanahu wa taala yokk leeram taas nu si barkeem di ñaanal Cheikhul Muridin yàlla subhanahu wa taala yàggal ko fi lool ci kanam mbokk waa Hizbut Rahman yëpp. waaw di ñaanal tamit Cheikhna Mohamed ibnu Abdourahman ibnu Abdul Quddus ibnu Cheikh Abdourahman ibnu Cheikh Abdul Quddus yàlla subhanahu wa taala way fal yenn bi bàyyi ko fi moom yàgg lool moom ak ay rakkam. waa kana di sant yàlla rek waa di sant yàlla suñu borom bu baax bi mu ñu maye ñu defoon ko daaw ak liggéey jiitu yàlla subhanahu wa taala mayaat ñu dund ba fekke waat ko reen di si sant yàlla bu baax ndax amaana am ñoo fekke woon daaw te fekke wuñ ko reen kon wax dëgg yàlla ñu ngi si sant yàlla bu baax. sëñ bi nag moo waxoon ñu sant la ko yàlla bis bu mu génnee di dem si liggéey bi bu mag boobu mu demoon moo digale woon ñu sant la ko yàlla si bis boobu bépp jullit goo xam ne maanaam sama mbég sa mbég la rek nga santale ma yàlla. Cheikh na Mouhamadul Fadil moom moo ko woote woon fi ñu def ko si Touba ñun ñëpp ñu boole ñëw wu si di si sant yàlla baax di ko def comme ni nga xam noonu la ko sëñ bi bëggee. sëñ bi nag waxoon na yàlla subhanahu wa taala moom la alquran moom loonu ma alquran wax na tamit yàlla saana ma alquran wax na tamit yàlla jox na ma alquran maanaam am na façon yu bari mu ko waxee. kon wax dëgg yàlla lépp luñ ko mën sant yàlla rek berande yi ak lépp ak nu mën demee jàng xasida yi ak julli yi ak naafile salaatu ala nabi yëpp mënul ñàkk ñu boole ci alquran ndax moom xam ne léppam alquran la comme léppam alquran nag kon ñun tamit bu ñëwee war na si ñun bu ñëwee wàccee kaamil alquran jàng ko baqar ba nees ñu defal ko hadiya ndax suñu borom subhanahu wa taala sëdd na ko alquran loolu lu feeñ la amul lu nëbbuwul. kon wax dëgg yàlla def nañ ko comme ni nga xam noonu la ko sëñ bi déglee jàng nañ xasida yi jàng nañ alquran julli nañ si yeneen bi ñu waxee julli nañ si yeneen bi mooy jàng nañ xasida yi rek salaatu ala nabi moo nekk si xasida yi. kon ñu ngi si sant yàlla bu baax daal jàng nañ kaamil bi wàccee nañ ko defal ko hadiya comme ni nga xam ne loolu la ko bëggee ndax ñun ñëpp xam ne alquran moo woon yitteem alquran rek nga xaw doon jox mu jàng ko ñaari loxo kon loolu war na si bépp taalib boo fopp foo mënti nekk rek bu fekkente ne maanaam dafa am loo yéene defal siñ bi si wàllum hadiya alquran moo si jiit kon wax dëgg yàlla ni mu ko bëggee rek noonu lañ ko defee kana di ñaan suñu borom subhanahu wa taala rek mu may ñu fekke waat ko ay déwén yu bari
waaw ñu defal ñu tawfiq jéggal ñu si suñuy bakkaar ci ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaw ñu ngi tuub bu baax di gàttale foofu rek di ñaan subhanahu wa taala rek muy may ñu tawfiq te mu nangu ñu suñuy màggal comme ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee ñu si tuub bu baax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah imam ñu ngi lay sant bu baax kay ñu ngi lay sant bu baax si kàddu yeeg leeral gi ñu ngi lay si sant bu baax di ñaan suñu borom mu boole ñu defal tawfiq rek dañ daje si ngërëmal sëriñ bi ñu ngi jéggalu bu baax a baax aleykum salaam wa rahmatullah. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر